nit ki ñu condamné 400 ans de prison te moom deful dara waaw am na. Sidney Holmes la tudd. Histoire bi mi ngi tàmbalee le 19 juin 1988 fële ca États-Unis boobu fekk na mu ngi am 22 ans ñu takkal ko ne dafa participer ci benn braquage en tant que chauffeur. Début bi procureur yi dañu demandé woon pour ñu tëj ko 800 ans de prison ndax lu mu boolewul woon lu mu àndaloon. Moom nag musul découragé ndax à chaque fois dafa doon wax ni moom deful dara te gëmoon na ni bés dina ñëw dëgg bi feeñ. bi mu tëddee 32 ans ci kaso bi leen ubbiwaat yeneen enquête ci dossier bi enquête yoo xam ne duré na ñaari at. bi mu tëddee 34 ans ci kaso bi lañ koy soog a setal ne ko defoo dara maanaam 400 ans yi ko waroon tëj du ko mujjee tëdd. moom bu muy dem kaso doomam bu jigéen bi 7 mois la amoon bi muy génn fekk na doomam bi am 35 ans. yàq neen carrière am ndax jamono jooju da doon jàng pour nekk infirmier. lii dañ ci jàngee ni dëgg mooy nekk te mu mujj bul mësa découragé ndax loo mën bu jeex.